xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD jëli gi ñu war a jëli Madiambal Diagne ci réewum France indi ko ci Sénégal Yacine Fall daal di imposé nag absel total daal di réclamer tamit li ñuy wax la réciprocité ministre de la justice Yacine Fall daan na créer la surprise ci examen du budget 2026 daal di annoncé nag suspension immédiate de tous les extradations vers la France maanaam kon képp koo xam ne war nañ koo jëlee ci réewum Sénégal extradé ko yóbbu ko ci réewum France ne na loolu yi nag moom daal nañ ko daal di dakkal immédiatement waaye mi ngi dénoncé nag daal ab déséquilibre persistant maanaam daal kon lu mu jàppale ab déséquilibre la moom mi ngi koy dénoncé ci ab coopération judiciaire boo xam ne daan day am waaye nag mu daal di affirmer que daal Paris dafa ignorer depuis trop longtemps les demandes sénégalais selon elle demande kon yi Sénégal di def bu yàgg ba léegi Paris nag daal dafa mel ni rek koo xam ni dafa gumba tëxlu ci loolu mu ni nag daal kon demande yooyu nga xam ne ay demande sénégalais la nee na nag loolu daal décision la yoo xam ni li ko marqué mooy ab volonté ferme de rétablir un rapport d'égal égal entre les deux états maanaam daal kon ñaari état yoo xam ni kon àndum nawle la ñuy ànd jamono boo xam ne nag daal Dakar kon mi ngi xaar bu baax a baax li nga xam ni moo di remise des deux ressortissants pourtant réclamés avec dossier complet à l'appui muy ku ci mel ni Madiambal Diagne ak ki nga xam ni moo di Doro Gueye ñoom ñaar ñi nag daal Dakar mi ngi leen di xaar ginnaaw bi nga xamee ne nag def na ay demande d'extradition ci ñoom bu yàgg ba léegi. buy wax ni ci multiple requêtes yooyu nga xam ne nag daal ay requêtes français reste sans contrepartie la Yacine Fall mii nag daal di assurer ni Sénégal mii nag daal dina appliquer désormais strictement le principe de réciprocité maanaam daal kon ku ma dóor ma fayu nee na Sénégal dina def lu ni mel 12 personnes réclamées par la France sont aussi concernées par cette nouvelle ligne. kon fukki nit ak ñaar yoo xam ni France mi ngi leen di réclamer loolu yi kon mbir mi daal na leen di concerné ministre bi nag daal na insisté bu baax a baax ci li nga xam ne nag daal moo dañoo suspecté ni les suspects ne bénéficient d'aucune impunité ils sont interpellés et suivis mais ne seront plus transférés tant que Paris ne répond pas aux obligations nee na kon daal ñooñu nga xam ne nag ñoom la ñuy wax nee na ñoom ñii duñ bénéficié ci liberté nañ leen topp nañ leen jàpp nañ leen topp ci li ñuy def waaye rek daal duñ leen delloo Paris mukk lu dul ni rek dafa respecté li nga xam ni moom lañ waxante ak moom wala moom lañ bëgg ba tey ci loolu budget 2026 ci département am daan nañ koy fixé ci jege 81 milliards de francs CFA waaye ba tey ci loolu ñu daan koy adopté nag ci ab contexte boo xam ne moom bi daan day wane fermeté boo xam ne am na ko ci diplomatie bu Sénégal. Régulation des médias la Cour suprême daan day annulé arrêté bi nga xam ni ministère de la communication moom moo ko daan jëloon Cour suprême daal di stoppé net mesure bi nga xam ne ministre de la communication moo ko jëloon ngir imposer ab plateforme obligatoire d'inscription ak ab commission de validation pour les entreprises de presse ci décision boobee nga xam ni jeudi la ko daal di jël chambre administrative bi nag daan na estimé que ni arrêté boobee nag daal dafa outrepassé les compétences du ministre waaye nag daal loolu yi muy porter atteinte à la liberté de la presse mu nekk nag ab principe constitutionnellement protégé mu nekk ab décision comme moo xam ne li ko marqué mooy ab victoire bu importante boo xam ne daal conseil des directeurs éditeurs de presse du Sénégal di CDEPS daan na koy am moom mi nga xam ni mooy defoon boobu lépp recours avocat bu CDEPS di maître Cheikh Abdou Ndiaye daan nay saluer décision bi nga xam ne daal àttekat yi daan nañ koy jël waaye tamit nag daal moom mi mu wax ni ay mesures la yu am solo lool waaye nag loolu yi ba tey mu wax ne mën naa tijji ab voie à une contrôle administratif jugé arbitraire maanaam kon daal buñ bàyyi woon mu jàll nag mën naa tijji yoon yoo xam ne dinañ fa jaaree di contrôler média bu baax a baax waaye ba tey moom mi nag daal muy xam ne le ministre de la communication ba tey réagirul ci mbir moom yi benn yoon waaye nag décision la boo xam ne daal dafay niñ ko jox au premier plan le débat sur la régulation des médias et les limites du pouvoir exécutif en matière de liberté d'informer. Matériaux de construction, nouvelle vague de baisse qui soulage le BTP et les ménages. Secteur bu BTP ak famille di engagé wu ci ay projet immobilier ñoom ñi dinañ bénéficier ci am nouveau coup de pouce après le carburant et le gaz les matériaux de construction ñoom ñi nag daan nañuy am ak wàññeeku bu baax a baax fer bi ñuy importé ak li nga xam ne moo di fer local bi loolu yëpp dañu gis ay réduction yu am solo lool ci loolu yi kon nag daal ñu daal di gis kon ay importante allégeant considérablement
les coûts des chantiers le fer bi nga xam ne mooy jóge ci bitim réew doon jar 57 000 daan nañ koy yóbbu ba 52 000 production locale recul bi nga xam ne production bi nga xam ne ko jëlee ci biir réew mi kon doon ko jaayee 45 000 yóbbu nañ ko ci 39 000 francs CFA mu nekk nag am wàññeeku boo xam ni moo am solo lool ci loolu tamit ci lañ ko defee ci ciment bi nga xam daan nañ koy jëlee tonne bi ci 73 000 yóbbu ko ba ci 67 000 francs CFA loolu kon daal di ab suuf nag boo xam ne entreprise yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum tabax dinañ ko am muy lu am solo lool ginnaaw bi nga xamee daan nañ koy def ci pétrole ak gaz bi waaye tamit daan koy def ci li nga xam ni moo di secteur bi jëm ci wàllum BTP bi ñeneen ñu kontaanul kay mooy jaaykati téléphone yi nga xam ni daan nañu xam ne ni yokku nañ seen taxe yi nga xam ni dañ ko doon fay ci téléphone mu nekk 34% la ñuy yokku loolu li waraloon ku ci mel ni Soy bu télécom ak yeneen jaaykati téléphone ñoom ñi di àddu ci mbir mi di wane seen frustration bi nga xam ne am nañ ko ñu jàpp nag daal kon jamono ji li leen état bi di fayloo dafa cher lool par rapport ak ñoom li ñu yàgg di fay loolu li kon moo tax ñoom tamit di sàkku daal ak yolomal ci ñoom waaye di sàkku état bi gën leen a bàyyi xel te gën leen a yërëm. Budget 2026 l'éducation nationale loolu yi daan day yokk ba toll ci 991 milliards de francs CFA ngir nag daa di mën a renforcer système scolaire bi bu baax a baax ci loolu yi ministre de l'éducation nationale dina bénéficier 2026 ci ab enveloppe bu toll ci 990,75 milliards de francs CFA projet bi nga xam ne nag daal dañ koo jox député yi loolu yi nag daan nañu xam ne montant bi daan day représenté ab progression de plus de 15,7 milliards de francs CFA par rapport à l'exercice précédent loolu yi nag daal di wane ab effort supplémentaire boo xam ne état bi daan na koy am ngir consolider le secteur éducatif yokk boobee daan toll ci 1,61% loolu daal di am ci ab contexte boo xam ni besoins yi dafay yokk lool rawatina ci petite enfance secondaire ak sax exigence yi nga xam ne daan nañ koy am ci ab qualité d'inclusion sont toujours plus fortes ba tey ñuy wax répartition bu budget boobee nag daal daan nay am ay priorité ministre bi nag près de 266 milliards daan nañ koy consacré ci lu jëm ci wàllum enseignement élémentaire principal composant du système tandis que le secondaire général reçoit plus de 130 milliards de francs CFA. L'éducation préscolaire, l'enseignement moyen et la formation des jeunes et adultes bénéficient également des dotations ciblées à lui seul. Le pilotage ministériel, la session administrative absorbant plus de 505 milliards de francs CFA loolu la di confirmer importance boo xam ni daan na koy am ngir ñu am ay moyens nécessaires ngir coordonner waaye structurer l'ensemble du dispositif éducatif national. Justice Mo Gates daan nañ koy renvoyer en prison Badara Gadiaga daan nañ koy libérer sous contrôle judiciaire. L'influenceur Mohamed Bakara Diallo alias Mo Gates a été déféré au parquet avant d'être placé sous mandat de dépôt pour association des malfaiteurs détournement d'objets ceci moom bi nag dinañ ko àtte le 16 décembre ci kanamu tribunal de flagrant délit ab audience boo xam ni ñu ngi koy xaar bu baax a baax ndax autorité bi nga xam ni moom mise en cause bi daan na koy am Badara Gadiaga ginnaaw bu daan dañ koy libéré mu ñibbi këram ginnaaw li nga xamee nag daan day am ab liberté sous condition jamono bi nga xamee nag dafay nekk ca këram saa yu 7 heures jotee wala 6 heures ba li nga xam ni moo di 20 heures moom Badara Gadiaga mi du ko génn këram benn yoon kon mi ngi doon di joxe dig daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen jëf.